asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi lii ay kàddu dénkaan la yu jóge ci sëriñ Mouhamadou Diop Mbacké moom cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké radiyallahu taala anhu jëm ci mbooleem koo xamante ni yàlla daf ko boole ak moom. bismillah. mel na ni ñi ëpp ci yéen yàlla ma boole ak yéen. li ma gën a taamu nag ci kuy ànd ak man moo xam ku jokk la walla ku ànd ak man ab liggéey mu di benn ku yegg, ñaar walla kuy xeñtu yoon walla ku tegu ca yoon wa. bokk na ci liy tegtale loolu jaamu yàlla, liggéey, farlu, sàmm, sellal, njaflax, muñ, doylu, dëggu. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf.